ndogu annuel fii ci rond-point Ngor ku ci bëgg a jàpp numéro baa ngi 77 244 03 13 am na Wave am na Orange Money. dëgg bi kenn la sa baay moom di doog si gën gi ba sëkk. Amen. sa mag moom xartal laa moom loolu moom dëgg la moom mais sa baay moom di doog si gën gi. am naa lu may seet si yow de. mais sa baay caka la. konoon ma def la lu ñaaw laa la wax. West Africa is a production. Kan ay kebe to dala see génne. Ni yaa soof doo bëgg la bëgg man nee naa la bëgguma la bàyyi ma. yow de maa ngi yow bëggante ba léegi. bëggante force. Mamita seen kër laa doon jëm si nii rek kii moo ma téye billaay. waaye de doo fa yegg. romb man la. lu bàyyi mu yow tamit waaye. mu xaa awal nii. waaw bàyyi ma dox bàyyi ma dox. doxal ñu dem. doxal. dox nag ñu dem nag xanaa bëggoon ñu dem. maa ngi woy an doxal. encore yow encore yow topp góor ñi rek dama ne xam nga la laa bëgg xam yow li nga séq ak sama papa laa bëgg xam léegi nii li waa koñ bi di wax laa bëgg nga leeral ma ko mu dugg sama nopp bi. comme yow da nga réew mata di ba ñëwee woo la sa baay lan moo xew man maa la koy wax sa nday matul toppatoowul sa baay moo tax sa baay di dëbb si gën gi lu neex. li nga waxoon yow jaaraat si. may la sa baay day dëbb si gën gi lu neex. yow xanaa da nga def yow. ay man li ma bëgg waaw dafa bëgg jommi ñëpp ne seen kër nday yi di leen photo des parcelles ay nekk bu di xeex lu ne ñàkk fulla lu ne ñàkk fulla la ma xew kii laa bëgg laa wax mu wax ma la la séq ak sama papa. loo seq moom yéen nawle li ma wax leer na bu ko ne baayam moom day dëbb si gën gi lu neex. nawle ëpp na nag yow mii rek leen nag ëpp na nag mais nag nawle man ak sa mag moom ay xarit leen lu moom kenn mënatu ko dëgg bi rek kenn la sa baay moom di doog si gën gi ba sëkk. Amen. sa mag moom xartal laa moom loolu moom dëgg la moom mais sa baay moom di doog si gën gi. am naa lu may seet si yow de. mais sa baay caka la. konoon ma def la lu ñaaw laa la wax. caka la sa baay caka la. ma taxawee fii di wax ak yéen sax sama papa moom su ma demee dina dégg li ma koy wax. yow waaye bu ma taxawee fii di wax ak yéen damay am lu ma. yow tuulee waa xay yow tuul tàkk yu ngi bu ma demee dina ko dégg. tàkk yu ngi yow tuul waaye yow fi nga da nga am loo wax yii naw la loxo def nga def nii la de. kii dafa réew. wala kon bi bàyyi yow ñàkk bàyyi yow ñàkk fulla yow ñàkk waaye man lañ fi fekk. bàyyi yow ñàkk fulla amul xoolal bëgg démb ma dem jumaa ji xoolal dinaa fi ne xam nga maire yi ñoo toog si ginnaaw bàyyi ñoo jiite suñ koy naa fi ne mais suñ génnee moom pam nga gis xool maire bi génn rek koy xool yooyu lay def ci yooyu yeneen lay def. comme ni mu Pape xoolal mu lay invité ma xalu ko bu saf saf. xam nga fanee dama invité benn xale invité ko ma xalu kii nii ma xalu kii Grèce kii nii nu mu tudd sax mooy rab boobu too am ay dëj nu mu tudd sax ma xaw signal. bi ba ma def ma xalu kaña. waxal waay. bu saf saf. waxal waay bëgg kaña. waaw bañ a kaa. bëgg kaña. bañ a kaa. bëgg yii nii mooy nukkuru kii bëgg nga. génn bee dàq. boo ñëw indaale kii nii indaale kaayam tukul dégg nga. ma fàtte limon bi. waaw indaale kaayam tukul dégg nga ndoxu lingam dégg nga ndoxu lingam dégg nga dégg nga
ma fille chérie. moo ne maa fi te papa yow li la nit ñi di waxal yow yaa ko def. yow li ñu lay waxal ci koñ bi. amul lu lay waxal si koñ bi de. Mounass lan laa def. ñëpp mënuñoo bokk benn wax gis nga ku ñëpp tufli nga tooy man nag sa doom laa te yaa ma jàngal lu baax. Je te dis silence. Tu parles avec ton père. Donc, mesure tes langages. Et puis, waa koñ bi lan la ñu wax. kuñ def li nga tooñ lan lañ ma xàqandiku. C'est quoi le problème? papa li ma lay wax man dama am sutura sax sa doom laa du ma xaawi sa sutura si biir laa la ko ñu waxal. mais Mounass. day dëgër bopp. Mounass bu meree day dëgër bopp. maa ngi la topp Mounass li moo xew ni booy bu dëgg du am njëriñ lan la waa koñ bi wax. papa yi boo gisee ma andi la si couloir bii teguma la ci salle bi bañ mu xam ne dégguñu moo tax ma andi la fii yaa ngi dégg. je m'en fiche de Mohamed. waaw xam nga lan laa bëgg xam li nit ñi di laam-laamee ci koñ bi laa bëgg nga waxal mu wax ma léegi ba xam yow yaa ko def wala caga boobu di fi ñëw laa bëgg xam ba xam yow yaa koy tëddee wala. na gàtta koy. Mounass caga. waaw caga sa baay tëddee caga gis nga loolu ay yàq der la ci weeru koor gi ñu ne man xalaat naa def lu baax ñu yàq sama der bi loolu du dëgg ce sont des fausses histoires. papa ça wax ma li am wax ma dëgg bi ñëpp mënuñoo bokk wax benn wax bi fu ma doolu di dégg loolu. mais mun naa déglu ma sa papa du dox ci caaxaan man doxuma ci caaxaan. père waxal booy bi dëgg bi yaa ngi dëbb si gënd gi. mais Mouhamed tu te racontes. père bii mooy ñaar yoon ma lay gis ak xale bu jigéen bi si gaale bi fii. kaapu taf fi lu ji gars yi di wax dëgg la may wax ngay cinéma noonu. mais Mouhamed c'est un vrai imbécile. Mouhamed du tekki non c'est impossible sa baay nga tiim ko naan ko da ngay dëbb sa baay nga naan ko da ngay dëbb. papa kon du dëgg. du dëgg Mounass je t'assure xale yi ci boppam ñoo ma sonal léegi dañ may seen sax jël seen mentolaato xoolal génne seen ween yi diw ko ci paccal ko diw ko ba mu niin ñu naan paa bandi baa nga ñëw paa bi dafa jantal ñoo may iri mais je t'assure. Vous n'avez pas de Kleenex? Ah ma Kleenex te Mounass mu wax la benn affaire ci kaw laay xool ndax sama ronga ñaan sama buntu bët bi boo ko gisee sax da ngay yàqu donc qu'est-ce que tu vas faire? Tu rentres doucement ma wàccee sama kanam ronga ñuy wàcc parce que dama bëgg nga tekki demal balaa ronga ñi di wàcc Mounass. Mounass yow Mohamed yow Moha boo yow su ma neexee boole la di yaa ngi da ñàkk fayda ci kër gi fii laa la romb Mohamed mosoo gis Mohamed ah baal ko xel. Fall Baye Fall. Fall adduna yàggul quoi. àdduna mag ñi nee nañ àdduna ñetti fan la. xam nga lu ma yéem. ndeysaan dama tëdd sama xel mi sori lool ci sama yaay booy bii nii. kan la. soxna Binta. mooy Binta mooy booy bi nga tooñ noonu. ndeysaan amaana boo koy wax ni sax sama yaram day daw ndax sama xel day sori ndax Baye Fall war ta tekki tubéy. non. waaye nag ndeyam lii lépp am na jot na damay jël samay responsabilité taxaw dëggal suñu tànk bi nengeñ kaw gi. effectivement loolu bëggoon naa waxtaan ak yow sax parce que maanaam góor yàlla dëgg fii lañ koy xamee boo defee sa njombe da ngay taxaw assumer ses responsabilités mais maam doo def li ngay def pare rek après nga bëgg a seey loolu bu yàggee da ngay nekk yaafus quoi. da koy dëgg tey sama doom ji mën na nekk président. wallaahi tey mën na nekk wàllu mën na nekk leneen ak leneen. mën na nekk lu nekk. ndax doom ju lew yàllaa ko xam de kon nag gis nga loolu noonu am na du ma ci daw yoota. ndog la rek. damay takk ba mu dëgër nag taxaw jàppale ko soutenir ko suba sama doom bu juddoo ñu xam ne am na bàyyi te bàyyi góor yàlla la am. tey sama doom ji mën na nekk wàlliwu donte doom ju waaw jaarul yoon la daal. mën na nekk am Sadio Mané sax. mais doom ju lew yàllaa ko xam. yàllaa nga xam ne.
te loolu li tax yàlla indil la ko xamoo lan la. waaw on sait jamais. parce que nit am na loolu te amul kon bàyyi ma waslu ak. non dafa loolu dama siy kontaan de. bàyyi ma waslu ak loolu moom xamu ko la ko digal mais kontaan naa si quoi. bàyyi ma waslu ak. salaamaaleykum. waaleykum salaam. yow Baye Fall Maye xam nga lan la man damaa sonn damaa taay man jigéen laa damay xiif damay mar damay rafle ci ko ëmb sa doom yow xanaa sa yaram du daw. yaram daw na. yax des lenn képp laa lay ñaan gannaaw ay jàmm ay toog ni tooguma toog nii tooguma yaay buy tooguma. yaa booy toogal mu wax la kii boo gisee tey xam ne tey jaamu la indi toogal déglu ko. moytu toogal naa kay gis nga soxna Binta gannaaw ay jàmm man ay kàddu njégal dong laa am ci yow di tuub di jégalu li am nii neexuma gis nga mbir moo gis mbir a tax suñu diggante ni mu demee ba yegg si fii nga xam ne lii du neen te nag lu dul neen lan la yàlla la bu doon neen du sori de lenn képp laa lay ñaan ba lépp mu sedd tegal jàjj yi te bu dul dara ci weeru koor la ñaan ndem na lii am na fii de responsabilité mënatu cee am kon j'engage jël samay responsabilité en tant que réel en tant que góor yàlla en tant que Baye Fall sa doom ji ñàkkul bàyyi dëgg la de. sa doom ji du ñàkk toppatoo de sa doom ji dinañ ko taxawu de te la def ay câlin nii léeg-léeg ma raay biir bi léeg-léeg ma jël sama nopp teg ci parce que infection boobu noonu da nga koy soxla téye maa dudd téye maa suppi maa luppee depuis que le métal de ton sarme a détruit mon cœur je n'ai jamais cessé de penser à toi. est-ce que. je t'aime énormément ñaan naa yàlla bis bu la yàlla may omi seddu guy nga gesu ree te abo rijaal bu mag bi Baye Fall bi barke Baye góor kontaan naa si lii ah. dëgg kontaan naa trop Baye. li nga ko waree def moo yàgg. ma ñuy wax ak yow ngay dëgërante ak ñun boobu. même boo demee sax médecin yi am na yooyu ñu lay wax sa jëkkër di na la jegee mag yooyu noonu waaw yooyu yëpp lépp thank you nice léegi nag man la taxaw ba nga xam ne ñàkkooku la taxaw. am naa maajaal lu ma dagaa noonu li moom dama siy kontaan quoi. lii lépp pour yow kontaan naa trop. maa ko dagaan di ko jaayante pour nga nekk ci jàmm. kontaan naa de jërëjëf Baye Fall kontaan naa waay ci lii waay. seetlu naa. yaa koy soog a xam tay. billaay bi ñu xam rek réeroon sama jabar ji ndeke indo la. léegi nag moytul doxub lay gi du dëgg. bul dox ci lay bëgg a yàgg sax maa ngi dem kontaan naa. moytul moom xoolal moytul ma maamu Mariama Daabo dañ koy tooñ. bul di jaar yoon boobu dégg nga. dañ koy catu. buurul. te ñoo ŋaamu sax. neer boobu leelam boobu bëñëm yi màbb yooyu sama doom dina ko yóbbu. mais kontaan naa si yow de. barki borom daaru kontaan naa si yow. mais yow Fall. sama jabar ji ndeke indo la de. dëgg yàlla tigi nga. waaw yow barki Sèvres. sama jabar ji indo la de. wuy ma. baa ma dugg dem jàpp xëdd ay mbiskit ak yooyu. xoolal jàllal ci Diallo. waaw Diallo. waaw. weccet moom fa ba mu cërës na. ay kontaan naa waaw nga ñëw ma jaayante café bi. aja Fall. waa mais. ndeysaan koñ bi xoolal. koñ bi tey laay dof ca yéen nit a fa yàlla. non koñ bi maa fi nar a dàq jabar bàyyi. waaye xoolal xale bi fa mu sori waaye wala takkal ko la ko saay mu ëmb doomu góor yàlla bi. ba Fall bi ah. ama sa café di Fall.